salaamaaleykum mbokki Bawal maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp suñu nuyoo ñu commencé ko ci suñu kilifa diine yu tedd yi ñu jël nuyoo bi jox ko sëñ Mbaye Diouf mi nga xam ne moo ñaan ubbi jataay bi mu jàllale ko si kilifa diine yi nga xam ne ñi ngi ci tund Lambaye lépp ak li ko wër di nuyu l'honorable député Mame Seye Ndiaye di nuyu monsieur le maire de la commune de Lambaye suñu mag docteur Assane Ndiaye di nuyu aussi suñu mag Pape Momar Ngom di suñu xarit aussi le maire de la commune de Ngogom di nuyu ki nga xam ne c'est une fierté quand même pour le Bawol ki ñi ko xam muy madame Khady Fall Tall te mu jël fi kàddu sànq ndax moom dañu koy suivre te dañuy gis liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def ci biti kon moom bu waxee ne ci doxalinu Lambaye am na lu ci matalut dañ ko koy nangul te di ko ci woo bu baax ndax ñëw na di nuyu kilifa yi fi teew yëpp di nuyu ñi ñu àndal di nuyu ñëpp bu ñu sañoon jox ku nekk suñu loxo nuyu ko ñu ngi nuyu aussi le collectif di leen féliciter di leen encourager di sant aussi sëñ Khadim bu baax a baax moom mi nga xam ne depuis que gis nañ liggéey bu am solo bi muy def ñun ñii moo ñu ci boole ndax daanañu dégg collectif bi waaye xamuñu nu mu demee waaye sëñ Khadim moo ñu woo xamal ñu ba ñu dugal ci suñu loxo. Ahmed Badiane wax na ko sànq xam nga ñun ñëpp bu fekkee ni dañu nekk ay bant yu tasaaroo yaakaar naa ni suñu njëriñ du bari waaye bu ñu booloo foog naa ne ci la ñuy amee doole te booloo gi mooy lépp lu ñuy def muy action coordonnée Ahmed Badiane wax na ko léegi moom it maa ngi koy nuyu bu ñu booloo toutes les voies autorisées parce que maire am na lu muy liggéey chef de village am na lu muy liggéey le président du conseil départemental am na lu muy liggéey honorable député nga xam ne fa ñuy taxaw di wax gouvernement bi di leen fàttali moom moo fa nekk kon kooku it am na lu muy liggéey kon damay jàpp ne ñun ñëpp bu ñu booloo nekk benn donte ni suñu yaay Khady Fall Tall wax na ko retard am na waaye retard bi bu ñu ko def faiblesse nañ ko def force parce que force boobu mooy tax fi ñu bëgg a dem ak li ñu bëgg ñu àgg fa dinaa ko waxaat parce que jël say kàddu toftal ko ci kàddu yi Khady Fall Tall yombul ndax li mu fi wax lépp c'est vraiment de l'économie économie la wax santé la wax environnement la wax ku te ku wax économie nag wax lépp ndax jàpp naa ni yoon bii nii bi ñu defaree autoroute à péage Ila Touba jàpp naa ni warul woon sax nekk une réclamation warul woon sax nekk une demande parce que xam nañ ni autoroute Ila Touba bi rôle économique bi muy joué te Lambaye bu ñu fàttalikoo bu ñu bàyyee rôle historique bi nga xam ne daf ko war a joué ci réew mi waaye rôle économique bi nga xam ne daf koy joué ci réew mi ndax bu ngeen demee ca Ndakaaru économie wu Sénégal tey bu fekkoon ne dañ koy def ay pourcentage sañ nañu waat teg suñu loxo ne Bawal moom moo yore 60% yi te waa Lambaye ñoo yore 30% yi kon man jàpp naa ni yoon boobu warul nekk une demande bu ay nit di jóg pour taxaw ne nañu defar yoon bi ñun ñëpp nag ku ci nekk ci ñun am nga ci part de responsabilité ndax wax nañ ko Ahmed def na fi benn rappel historique ci fiñ ci jaar ba fi ñu toll waaye jàpp naa ni nañu booloowaat encore une fois yoon bi importance bi mu am bu ñu ko caaxaane tey dafa nekk waxumal sax du ab route diggante ñaari commune wala route bu jël traversée mais c'est une route départementale voire même une route régionale voire même une route nationale parce que bu ñu jëlee yoon bii nga xam ne moo jógee Kër Samba Kane bu ñu continuer mën nañoo yóbbu Tivaouane yóbbu ñu Saint-Louis bu ñu jógee Kër Samba Kane moo ñuy indi Lambaye yóbbu ñu Ndangalma yóbbu ñu Fissel Mbadane
yóbbu ñu Caajaay bu ñu neexee ñu continuer dem Mbour bu ñu neexee ñu continuer dem Casamance wala Tamba kon donc c'est une route à vocation nationale te jàpp naa ne loolu aussi ñun ñi nga xam ne tey ñen la fi yàlla teg war nañu booloo nekk benn jël suñu considération yi nga xam ne peut-être que moo ñu tardeel nag buñ ko waxantee muy les considérations politiques tey ñi nga xam ne ñoom la fi yàlla teg wax nañ ko léegi boo nekkee ci gaal ci géej nekk ci yor sa ëmb booy jël sa ëmb di uuf ne sama ëmb bi laa bëgg mu mucc sax parce que sa xel gudd jàpp naa ni bu ñu fexee gaal gi nga xam ne moom la ñuy yéeg ak suñuy ëmb bu muccee foog naa ne ñun dinañ mucc suñu ëmb mucc te gaal googu nag tey dafa am ñu ko yàlla dénk muy son excellence